sànq li ngeen doon wax yow ba nga fekkee may waxtaan ay seen wax ji ruqi na de. si tante sax maa ngi wax mais nanga ko moo bàyyi ma continuer sax. waaw parce que Aïssa li mu fa toog a tax te xam naa. wékk bi ni wéy le passé c'est le passé di boy na ko le passé c'est le passé assez basa xati ça c'est passé la. yaa wax lii man de yaakaar naa ne doom waroo maa nëbb. ndax bu sa yaay gaañoo ba tey nga nekk ak man xale bu ndaw ba ni nga doy nii. kon nag yow nëbb war taxat suñu diggante mais comme que loolu nga gis. dëgg la baax na dafa fekk ni nekkul lépp lañu mën a wax. yaa comprendre nekkul lépp lañu mën a wax sànq maa ngi lay wax mais nangoo bàyyi ma àggale instant bii nag moom pour dëgg taxee rek bu dëgg taxee rek mënu ma wax da en tout cas daal moom ku nan di laaxatu soo mandee da nga feeñ. baax na dégg naa la ba doo ma ko wax. mënu ma ko wax parce que sant billaahi mënu ma ko wax. waaw baax na. instant bii kay bàyyi noonu rek. foo yee dem nii. fii de laa bëgg a toog noppalu tuuti. waaw baax maa ngi si biir. baax na waaw. man maa sa xoox ngir yàlla boo ma màccee ba ma sàllee bu ma sànnee séeri yaay sama màdd man mi maay sa xoox ngir yàlla boo ma màccee ba ma sànnee bu ma sàllee. xanaa wóoroo. damaa wóor sax de mais xam nga su ma la gisee damay kontaan nga def bëla ma def bëla nga def bëla turquoise ma def bëla big ñu ànd di bëla man ne ay océan Atlantique xanaa ni ñoo bëggante. xanaa wóoroo. damaa wóor sax mais su ma la gisee maanaam sama joie de vivre day yokk ginnaaw ba loolu jàllee nag ni may woyee nii di kontaan yëpp damaa tiit dama laa gis xale boo xamante ne nga taxaw ak moom muy Baye Mass te xale kenn du ko laaj gis naa la nag nga di ko laaj di ko enquête mel ni FBI mel ni Joseph Colombo mu jigéen laaj bu bari baaxul soxna si xale kenn du ko laaj te boo ko laajee rek mu tontu la te bu la tontoo rek fen Baye Mass li mu la wax dara du si dëgg xaw ma lu mu la mënti wax nag dara du si dëgg waaw te yow jigéen nga yaay aw bëru këram fii koo fi ni toogul du toog koo fi ni tëddal du tëdd yow yaay ndey ji seex da ngay tëddee njaaxaan naa yi ku ñëw nag nga xajal ko mu dugg donte islam may na ma takk ba ñeent du ma ko def ndax ngoor gi ma jiiñ ak baax gi ma jiiñ sëy nañ juróom-ñaari at yaa ngi nii da nga ëmb sama doom yii mu judd ma war koo tuddee sama xarit sama doomu ndey kon nag damaa bëgg nga muñ te xam ne jigéen day muñ ma bëggoon nag nga jóg ñu ànd ci biir waaw. yow Baye Mass ma laaj moo la tane Baye Mass ma laaj moo la tane ndax bu fekkoon yow laa laaj. waaw doo ma wax lépp man Baye Mass nag li mu wax léegi naa ko daanaka sax nangu maa wax parce que damaa laaj Aïssa nangu maa wax ñu ne ma xaw ma dafa am ku bees ak ku lan mais moom bu fekkee fii si kër gi daa am Aïssa ku fi nekkal wala di ko génnal xaw ma kan lay doon xaw ma yow laa. pour cadre Aïssa moom na sa xel dal Aïssa doom ma ko tey nëbbu ma ko suba. Aïssa ñuul na xasaw na xeeñ na ñuulaayam mi ma ni këriñ man dinaa la am yow di wër leneen nu yow mii. ba ma bala waa baax na man maa ngi jug dugg si biir damaa xiif waaw par kàlla kay. xam naa moom bis ma yëgee ni dañuy wax yaa ko moom dootoo ko defati.